أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq borom nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen bokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Jarir ibn Abdillahi radiyallahu anhu qaal baayactu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ala iqaami salaah wa iitaa'i zakaah wan nusxi li kulli muslim muttafaqun alayhi Jarir ibn Abdullah yal na yàlla dolli ko ngërëm moo ne baayactu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam jaayante naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala iqaami salaa ci taxawal julli wa iitaa'i zakaa ak génne azaka joxe azaka wan nusx ak laabiir li kulli muslim ñeel bépp jullit nee na jaayante na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii muy taxawal julli di génne azaka la nga xam ne yàlla dénk na ko ci alal azaka war ca mu di ko génne waaye itam bépp jullit boo xam ne gis na ko mu laabiire ko laabiire nag dafay jëm ci digle lu baax waaye itam ka nga xam ne nekk na ci safaan nga moytu loo ko tere ko muy digle lu baax ak tere ab safaan lii la Jarir ibn Abdullah wax ne jaayant na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islaah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh